ñu déllusiwaat rek un peu ci sa client di Papa Aliou Niang te ñu teg ko loxo sànq rek loo ñu mën a wax ci moom ak li ñu koy toppee. Papa Aliou Niang de fi mu ne yëgalu ko sax yaramam ndax xam na li ñu ko toppee amul fenn fu ñu ko war a mën a teg ci wàllu xam-xam doo war ko mën a téye. Lu dul jaay doole. D' accord. Bon léegi ñun bañ ko jàppee ci bañ ko këppatalee. Deux heures ba waxtu bi. Mu ngi toog. Ñu ngi koy déglu. Déedéet ñun ñëpp ñu ngi toog nii. Di leen xaar. Ba tey jëluguñu décision. La tax ñu jàpp ko ba tere ko sañ-sañu dem ak dikkam wala dellu këram. Dégg nga wala di wax ak ay njabootam lu dul ay avocat ñu fi nekk. Dégg nga ba tey ji laajuñu ko. D' accord mais mettre lan lañ koy toppee liñ koy toppee li nga xam ne moom moo tax. Lañ koy toppee lañ koy toppee dañu nekk dafa tasaare ay xibaar yoo xam ne que dafa concerné nan la tuddati militaire yi. Et que alors que ñi nga xam ne que ñoom ñoo yor doole ji ak jiite armée bi. Dégg nga ñoom joxewuñu ndigal pour que loolu ñu mën ko tasaare nit ñi di ko yëg. D' accord. Et que loolu fi mu ne mën na indi ay jafe-jafe. Dégg nga mën na lor maanaam na la tudd militaire yi donc moo di benn bi. Ñaareel bi nag moom moo di que dañu nekk daal su dafa def ay jëf yoo xam ne que mën na indi ay fitna ci biir réew mi. Ñetteel bi moom moo di que dafa am loo xam ne que bàmmeelu biiram la ko waroon denc. Te loolu denc ko ci bàmmeelu biiram daf koo tasaare te dafa bokk ci ñi nga xam ne que yoon dafa nekk waruñu tasaare yenn xabaar yi nga xam ne bàmmeelu biir lay nekk mu di loolu boo ko xoolee. Xam ne liñ ko war a toppee tey yëpp ay kasaw-kasaw la. D' accord. Ndax gisuñu lan moo fi indi l'armée ak militaire. Ci mbir mi. Gisuñu it loo xam ne que dafa yëngal réew mi bu ñuy naan que la mu wax dafa di lu loo xam ne mën na yëngal réew mi wala Daniel Nguur. Dégg nga bon ñetteel bi moom moo di que ñi nga xam ne que ci wàllu xam-xam dañu nekk dañoo ràbb ba mbeelu biir. kooku moom xam nañ ne que bokk ci. D' accord. Alors maître ndax amoo leen tiitaange ci ñett yi nga wax ne moom lañu koy toppee sa client ndax tiitoo leen ci. Bu dee ci wàllu yoon rek la lañu sukkandiku. Ak la nga xam ne que loolu moom moo di loi yi nga xam ne que ñun ñëpp dañ ci war a jaar. Dégg nga kooku dañ ko war a tëral bàyyi nit ko mu dem yoonam bu fekkee nag léegi lii ñu yaakaar la. Moom moo di dañoo bëgg a nelab taskatu gémiñu taskatu xirëf xibaar yi. Xoqatal leen pour que seen sañ-sañu wax ak sañ-sañ bi ñu war a mën a am pour que maanaam population bi di mën a xam réew mi nu muy doxeek. Justice bi nu muy doxeek ak yi nga xam ne que jaarul awul yoon. Te ñuy gis ne que ñuy fitnaal askan bi. Dégg nga te loolu nekk ci seen liggéey. Dégg nga bon su fekkee ne que loolu lañ bëgg te man loolu laa jàpp loolu mun na tax que seen yoon du nekk ci li que yoon lii mu tëral moom bokk ci seen problème moom moo tëral ñu mën koo war koo mën a jël dem denc ci ko te it ci yi ma wax ci wàllu xam-xam. Dafa ci am boo xam ne que su fekkee ne que loolu ngooy nañ ci bu boobaa juge bi dañ koy ngalab avocat yi dañ leen di ngalab dañ leen di tënk ñoom ñëpp. Maanaam procureur mooy buur mooy bumi juge bi dégg nga du am sañ-sañu bàyyi avocat bi avocat yi bu fekkee ne que jóg nañu pour génnee ko bu procureur ne d' accorduma ci yoon mayul juge bi sañ-sañ sax mu xool lay ya ñu lay pour que ñu war koo mën a bàyyi.
donc juge bi bu boba fa la koy yemalé kon gis nañ nek li dafa di lo xamné que lu doy war la ndax journaliste dengue mom rôle mom modi tasxibar rôle mom modi que dafa wara xibar yi mu yor mu jotali ko askan wi askan bi dañu am droit mom dañu am droit dengue que journaliste yi ñuy tasxibar yi yor ñom suñu droit la ñom nak seen devoir la mom modi lo xamne dañ ko tek seen do waruñu am ay xibar yo xamne ka yor nañ ko te tassare wuñ ko kon lool lepp yaakar na na ka fiñu tollu ni waruñu duggal militaire yi ci wax ci deeng nga loolu militaire yi dañu di ño xamne ka dañ leen respecter tay ji population de ñepp deeng nga ñu ngi leen di bayyi xel dañuy waxit dañuy sam seen wax ci li jëm ci militaire yi deeng kon bokk buñ fi indi ay jaxase yo xamne ka bo mën na fi indi jur lo xamne ka mën na ñak bo ñaarel bi mom modi ka su fekke nek kon ko li taxawul deeng su fekke nek dañu bëgg ñala askan wi lool yiit la nga xamne ka ñom ñu ngi koy sabab nañu moytu bu baaxa baax ndax rew mi li fi ne déjà nit ñi di sakku jamm di wut jamm buñ ci boole yiit tasxatu xibaar yi ñu tambali di leen japp di leen ngalab kon avocat yi ñun ñoo ci top. D'accord maître benen laaj bi askan wi bo ba leg mom lañuy laaj ndax dañu jokko ak kenn ku bokk ak papaale neena magam jotul convocation ñu gis ko tam ci garde corps Ousmane Sonko dañ ko kapital wa ndax yoon comme papaale dañ ko kapital mu bëggon laaj rek ndax nit mënañ ko jëli sans convocation ak cien anam lañ ko wara défé xam nga dëkk bi li day war mom modi depuis seconde alternance man dama gis nek lu bari mo fi xew lo xamne daf ñu dello gannaaw ci sam ak ak yelefu doomu adama ndax askan wi dañ leen wara respecter te respect bokku na ci bu fekke nek yow kilifa nga soxla nga kenn ci askan wi mom modi ka nga yonne ko convocation ne ko soxla na la limu la soxla li la nga xamne bu boba mom dina gannaayo li wara mëna tax bu ñewé la ng koy laaj mu tontu ko wante su fekke nek legui bagn na yon dafa nek amuñu sañ sañ dem jeli nit ki dañu wara wo procureur procureur bu boba joxe autorisation ne nañ ko jeli d'accord wante fi be nga lu ne kep rek ñu rajax ko dem jeli nit ñi seen biir kër yi be nga toroxal len ci seen dekk njabot bundu xatal len ci seen quartier be nga bon toutil len lolu wëruñu ko fenn d'accord deeng nga té lolu depuis seconde alternance la am té légui lolu fi am légui plainte lu mu munti mel lu mu touti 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 deeng nga convocation yi ñuko fi def néwna amna nak ño xamné ñi ngi sam ñu ngi diriger ay police ak ay gendarmerie ñu ngi koy sam bu baax dañ lay convoquer suñ la convoquer deeng nga ke na la legui mën nga contacter sa avocat so bëgge ngeen and ngeen ñew bon bu fekke ni wax nañ la ko yow bo wé sa avocat bu woté né kon bok dina wuyu ci legui ñun dinañ fa nek ñu ngi préparer pour ñew legui lan ngeen ko soxla mu wax avocat bi né ko lepp lo yor lo xam né ka ci loolu la deeng nga da ngay préparer ñew wante bu fekke ñew nga ñu patam patam la jël par force yobul la bo diké ñu laaj la lo xamné ka yow mu doon nga ci tontu wala yor nga ay nan la tudde ci ay ay document yi firndé li ngay wax deeng nga lool lepp dañ lay taxal rek yobul le tribunal bo démé tribunal yi lan mo fa xew lu gëna bari dañuy naan lu tax bañ la convoquer deeng nga indi walé won say keuy yore wo dara bo ñëwé ba fi nak di lay naan ay tey tek yi dang ko waron yobbi alors que ni le mbir mi di démé li doy war nak mom modi nit ñi tuñu dañuy gis li ram jëm ci ñek ba duñ ko lijeenti bu mu dal leen wala mu dal seen jabot d'accord lolu li ñu wara dakkal la ñu jot ci ñu video na ko leen tolé ni abonné fi ci Tim Fall ngir mëna jot mo do video xam nga lañ ko to bu leen faté ba sous cloche notification mo tax video bu ndigal ngeen gis ko TV Fall.
Fallou.